traitant nekkoon fii di maami Jibi Njaay Alaaji Magey Njaay moo samp kër gi bàyyi wa Seynu Njaay maamam waaw ma ne ko ndawaak Awa Sarr Fage Yaasin Taal mi ci Gànjool Sonko dafa ñëw kër maamam Ajaratu Tàkko Sow maamam a ngi toog te defu fi lu ñaaw waxu fi lu ñaaw Sonko day gañewaat te xombal génn na xombal yëngu na man solu ma mbubu solu may daal dama romb rek ma jóg Sonko day defare Sonko yàlla da koo defar ba muy defare yaayam Xadi Ngom yaayam Ajaratu Xadi Ngom ma ne la Ajaratu Xadi Ngom mooy yaayam jigéen ju baax ji li ku sa yaay baaxut doo ko am ndeyam a baax doom ndey ja ak maam ja yaayam dëkk xombal bëgg xombal juddoo fi papa Duudu Ngom jur ko nekk fi di commerçant bu mag di def lu baax di ko defanteeg sunuy baay ak sunuy maam muy nit ñu baax Sonko bokk fu baax waaw maamam Tàkko Sow ngi nii toog bokk ak Ulay Sow mi jur Xadi ndey ak baay ñaaña yaayam a ngi nii Jibi Njaaye ni jaayam Sonko tey dafa ñëw kër maamam ñëw cosaanam xombal yëngu man soluma mbubu soluma yére ndax kon duma teeru seen nii Sonko dama romb rek mënatuma toog sama kër a ngi nii te sama baay nekkoon géwélu kër gi moo tax ci affaire bi laa bokk Magey Njaay maami Jibi te noonu rek la amoon muy sama baay ndawaak Awa Sarr Fage Yaasin Taal mi ci Gànjool Sonko ñëw na kër maamam